أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم wajaxal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi rafet lu baax suñu ànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak yittewoo gi yittewoo seen bii di talabul ilmi al asrar. ñu ngi sàkku ci yéen di ñaan ngeen gën di abonné ci chaîne bi tey gën di partage vidéo yi te di ko sem, ndaxte loolu mooy tax yéene ji ñu am ci tasaare gi ñuy ànd ak yéen di tasaare xam-xam fi ñu bëgg mu àgg fu mu mën ko àgg. il faut ngeen di partage vidéo yi te di gën di abonné ci chaîne bi, ndax lu chaîne bi gën a am doole njariñ yi di gën a bari. jégg lu baax na ci yéex gi ñu yéex a dugal vidéo yi léegi li koy waral mooy dañuy far di jàpp, waaye heure bu yàlla dogalee jot xaw a am tuuti rek dañuy profité defal leen vidéo, ndaxte loolu ñun ñoo ko wartalante ak suñu diggante ak yéen. tey nag ñu fas leen a jàngal loo xamante ni képp koo xamante ni ab sàmm la day yar, bi maanaam koo xamante ni day yar ay jur, moo xam ay xar ci biir këram, wala ngay yar ay fas wala ay nag wala yu mën di doon. yow daal dangay yar ak jur, yow lii sa métier mooy dangay yar ak jur. bëgg na loolu noonu ngay def suñu borom defal la ci barke, defal la ci tawféex, dolli la ko. képp koo xamante ni loolu la bëgg suñu borom yokkal ko la muy def jur gi fu mu tàmbalee ci benn balaa yàgg ma àgg ci fukk, balaa yàgg ma àgg ci ñaar fukk, balaa yàgg ma àgg ci fanweer, balaa yàgg ma àgg ci téeméer. danaa la jox benn secret bu wér a wér boo xamante ni boo yàlla dogalee nga di ko def suñu borom mën naa def loolu nga bëgg ci sa jur gi nga am ci lu kawe sa njort. loolu nag dina leen ko leeral ba mu leer, ngeen bàyyi ko xel bu baax. balaa loolu ñu won leen li nga xamante ni ñun ñoo koy liggéey, lii yaakaar naa jaar na fi won nañ leen ko, muy téere bi nga xam ne kàttan moo ko tax a jóg. su yàlla dogalee nga am ko, moom tuwaal lañ koy defaree gisoo, ba ñu ndox ba ñu dara ba ñu sobe, ndaxte du alxuraan boo ko xasee tàkk bu la neexee mën ko ay tekki te jëru tekki. duy téere bu am solo di loo xamante ni koo xamante ni yàlla natt na ko dëgërut ba pare day gaaw a daanu, ñaar yëpp dañ la koy defal. day tax mu gën a dëgër ba pare te da ngay yàgg ci mbir mi lool. loolu mooy njëriñam. téere bu am solo la ci wàllum dolli kàttan, wàllu dolli ngóora moo ko tax a jóg. képp comme yittewoo na ko rek su jokkoo ak ñun ci suñu numéro yi 77 861 77 61 wala 78 138 38 70 78 138 38 70. képp ko xam ne jokkoo nga rek dana ko ci defalal tawfiq ba mu mën cee jot insha allah. ginnaaw loolu bii nga xamante ni bayram moo ko tax a jóg mooy bu bayram bi yaakaar naa xam ngeen ko, bi ñuy awee deru bukki bi moom mii ngeen ko lool. waaw bayre képp koo xam ne bëgg na bayram moo doon lépp looy jaay mu jar ba pare ànd ak kaaraange nga fexe am bii nga xamante ni koy awee deru bukki. bayra bu bari lool bu ëpp sax ci nit, waaye dañ ko moo ñaala ak kaaraange gi moo tax jur kenn di ci tiit, waaye bayra bu am doole la. ginnaaw loolu nit ki war naa fexe ba lépp lu mu waxante ak nit kooku fas loola def ko. te buñ lay dig di la nax wala nit ñi di la dig di tas sa yaakaar wala lu mën di doon, bii moo ci aay. bii moom deru yeew lañ koy ëwee, te deru yow lépp loo wax nit dina fasu insha allah rabbi. lépp lu la waaye wax dina ko def. boo ko takkee nekk ci bitik, ku dugg ci sa bitik insha allah balaa génn dana fa bàyyi wërsëg, dana jënd. maanaam tamit bu la nit yoree xaalis nangu laa fay, am nañ ci yoon woo xamante ni soo ko si jëfandikoo dina la fay insha allah. ginnaaw loolu képp koo xamante ni moom bëgg na der bu dëgër moom la ñuy wax tul, comme ça nga mën a mucc ci ay paaka, jaasi, ay lancette, ay yooyu, ay agression daal. képp koo xam bëgg na am protection, am sécurité ci sa yaram, te loolu dafa baax. nit ki dafa war a am
liggéey naan góor bu bañee daw daa war a fexe ab dërëm dëgër bii ci loolu lay dox. dinaa loolu képp koo xamante ni soxla nag bi nga xamante ni cat la lay musal cat wax ndax cat ki nekk xam na ne lu cat di yàq ni mu baree li cat di yàq ni mu bare ñu bare cat mooy seen gàllankoor dañu foog ni dañ leen liggéey sax te fekk ne kenn liggéeyal leen cat moo leen di yàqal rek cat moo leen sonal. képp koo xam ne yàlla dogal na mu am bii moom lépp loo xamante ni nit cat na ko du egsi ci moom ci ndoom bi la yem dana la musal ci cat kaaraange la boo xamante ni ci cat la lay musal incha allah. ginnaaw loolu ñu jublu ci li nga xam ne moom tax a jóg képp koo xamante ni dangaa bëgg jur ga nga yëngu suñu borom defal la ca tawfiix defal la ca yokkute defal la ca jur gu dolli ko bari moo xam nag fas xar ak lu mën di doon wàllu élevage daal ci ngay yëngu te bëgg muy dolleeku bu baax a baax suñ mbokki sàmm yi moom dañ leen arrangé bu baax nit sax moo ko sàkku waaye yu mel nii dañ koy fàtte te tamit waruñu ko fàtte. dangay fexe bind wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa ay boobu ngay bind wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa dangay wut nag fi foo koy bind dangay wut ab yëre bu wees tàq ngay wut moo xam ab tiset lay doon wala tiset bu weex wala nga wut perkaal bind ko pare ñaw ko wala daal en tout cas daal yëre lay doon te yëre bu weex lay doon mën naa doon tiset nii boo xamante ne bu weex la en même temps mën na doon perkaal nga jënd perkaal ñaw ko ba pare bind ko ci ñaar yooyu mën naa nekk waaye lu mu mën doon lu weex lay doon lu weex benn nga def ko perkaal benn nga def ko yëre bu weex tiset bu weex bu yàlla dogalee nga def loolu ba pare danga koy solal jur gi ka nga bëgg mu yokk boo ci bindee wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa am na ñaata yoon nga ko ci bind 313 nga ko ci bind ñetti téeméer ak fukk ak ñett moom ngay bind ci yére bi soo ko bindee ba pare nga solal ko jur ga nga bëgg mu yokk boo ko solal danga koy bàyyi mu fanaanoo bu bët set mu sol ko di tëdd ak moom di jóg ak moom di xalaat moom di def yépp ba bët set nga dindi yére bi soo dindi yére bi danga koy denc bis bi nga ko solo la woon heure bu desee nga xam ne mën na weer nga sol yére bi yow mi moom jur gi nga sol yére bi boo solee yére bi ay nan ngay def dangay werd aay wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa ba man ñaata yoon 313 comme ni nga ko bindoo noonu koy werdee chaque weer doon na chaque weer boobu chaque weer lay doon te boo ko weer dangay sol yére bi boo weeree après nga sumal yére bi dencaat képp koo xamante ni yàlla dogal na mu def lii ñu jàngale bu amee ak jur bu seetaanee vidéo bi na koy essayé suba bu mu ko xaar ak juróom dana yokk dana dolleeku dana suur dana am barke dana ci am bénéfice dana ak jur gi daal dana dolleeku bu baax a baax mu gis ci boppam képp koo xamante ni danga ab yarkan nga sa jur di faatu wala ñuy dee mu jaaxal wala yow mun a tey fu nga toll at mi bu desee fa ngay tollaat te yow la nga doon ba nga ciy dugg yokkute nga bëggoon moo tax nga jël sa àll defoon ci pour bëggoon ci investir defal lii suñu borom dana la taxaw bu baax a baax incha allah. xam naa prochaine vidéo bi danañ ko jëmale ci ñuy yar wàllum ganaar mooy comme ça ñuy yar cuuj yeeg élevage yeeg yooyu xam yooyu dee yi dajee bari. mais am na ci loo xamante ni suñ leen ko jàngalee ngeen di ko wëggee ngeen bind ko di ko wëggee ginaar yi comme ça ndox mi ginaar yi naan dee gu bari gi dana leen ci musal dee gu bari gi danañ ci mucc waaye gis ko am day dugal ginaar yu bari genn wàll gi dund genn wàll gi dee wala xaaju genn wàll gi dund xaaju genn wàll gi dee xam loolu dafa xaw a métti trop léegi dinañ leen jàngal loo xamante ni képp koo xamante ni am na ginaar bind bi benn li takk ko ci poulailler ba bind jël leen li def ko ci ndox mi bind ko jàmm ko def ko ndox mu bëri mën na ko def lu mel ne saari xaal bi benn la bu ko bindee def ko ci ndox mi ñuy naan bàyyi la ñu ci naan diiran ñu seen 1 mois yi ñu fi am wala lu ko ëpp bu ko defee yàlla dina ko ci defal tawfiix ak barke xam naa prochaine vidéo foofu lay jëm kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh jërë ngeen jëf